sama gaay bay len sonko ngeen do len ko bay ci yeen lay gëna metti de fani nak amna ben révélation bo xamanteni ci sama direct le ben way wote bo xamne mo nekkon garde corps ben hôtel bo xamne cheikh yerime seck dafa don yobbu ben femme bu tuddé bopom femme de média ñetti pom meuna fen meuna sos meuna dul nek cheikh yerime d'après gardien bi dafa don tédé femme légui femme bi mom le cheikh yerime don yondi pour que mu sosal xalé bu jigen bi diko inventer ay relation ak el malik lool yépp pour que femme bi baña recc cheikh yerime seck muy yondi koku ñuy woy ñetti pom ci internet bi muy sosal astou dione di nan wa pastef ñoko nop cheikh yerime seck moko keuf li ak li rumeur yoy non yépp c'est pour barrer prétendant yi nga xamanteni ñoo ñoo déranger won cheikh yerime seck parce que mom ancienne gelu cheikh yerime seck la daf ko don teddé ci hôtel légui nak information bi bu mu génné xalé bu jigen bi dafa def ay enquête bi mu defay ay enquête xamné kays fof tv lu fa génn boko topé ding ci gis ni deug lu leer nañ la xalé bu jigen bi bu mu defé enquête ba mu wor ko ni cheikh yerime dafa don teddé koku di woy ñuy woy ñetti pom mu daldi jël ay bagageom dem yoon waxna len bay len ousmane sonko ñu len xam kessé ño nek sénégal wër len xam sen vie privée xam sen lepp bo len duggé ci sonko rek duñu am ben rotoni ci vilipande len xalé bu jigen bi jël na bagageom yi dem yeen yeena bëgg yak couple ousmane sonko diko tuddel ay xalé jigen yi nga xamanteni ay corniche ak xawma fa nak fan mu ngi ni yo sa couple ba tasna ousmane sonko ben jabarom bougé wul parce que xam nañ ko donc bo len di jéma dugg ci vie privée ousmane sonko yeen sen vie privée nek vie privée bu salté lo xamné nit ñi xamal nañ len ko da ngeen di exposer sen bop mariage bu tas gënul ken gënal neexul ken mariage bu tas ken ñaanuko waye nak xali bu jigen bi tamit fu mu dugon baxul donc li xeyna mom mo gën ci mom parce que waji dafa violé té violé bu mu violé dafa assumer dañ ko ci condamné mu assumer ni mom mo violé xalé bu jigen légui nak violé na xalé bu jigen bi mu am yenen fausse journaliste ño xamanteni nenañu ñom interview lañuy def guddi ñuk leen di téddé fofu mu utiliser ñoñu contre xalé bu jigen bi ñi yak image xalé bu jigen bi pour que mom mu mëna récupérer xalé bu jigen bi éliminer prétendant légui nak affaire bi kalaté wa kay soft tv nous dégageons toute notre responsabilité dans les faits qui ont survenu après les révélations sur Kaysof TV parce que wadi mom bu muy fenal Ousmane Sonko diko tuddel ay xalé yu jigen xawma corniche xawma lan waron na assumer waye legui nak mom le couple am tass Ousmane Sonko couple am tassou cheyli he abone Kaysof TV daf len dank yeen tamit ni ngi tass Sénégal tegg len sen tank ci balbi duñ ko soroxo soroxo Ousou bébé do jité Sénégal Ousou bébé niki dañ la don tédé mère bu perte bi tiaga bu bonne bi Ousou bébé mo ngi ni tass nga seyu jambo légui dama rek mu tak la nga baye sa pa Touba bobu nga xamanteni mënalu dara nga dem rek cheikh yerime tak la ben yoon puisque yag na la tédé dama rek mu tak ay wa li fa ko